الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. barke Cheikhul Khadim. jërëjëf Serigne Touba. est-ce que Serigne Touba cey Serigne Touba borom Touba mu raw mëntewul. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Sénégal gépp wala bokki àdduna jépp, noo ngi leen di nuyu, di leen nuyoo fii ci Touba Mbakke al Mahrousa, di leen ziyaare, di leen baalu àq kenn par kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ñaan yàlla jullit ñépp rawatina taalibe yi yàlla sunu borom rootal jéggalam ak ñeewanteem yërmandeem ci nun noo ngi koy tawassul bil Mustafa wa bi xadimihi, di ko sant lool te muy lu wér ci nun, cantu xol ak gu làmmiñ, te am yéene def ko cantu jëf. cantu jëf mooy li yàlla digle nga di ci def sa kemtalaayal kàttan, lim tere nga di ko bàyyi. loolu mooy firndeel nit ki sant ko muy sant yàlla. képp koo xam ne li sunu borom digle yaa ngi ci gar sa bakkan, li mu tere lépp nga gar sa not sa bakkan bàyyi ko, loola yaa ngi sant yàlla ci jëf. ci xol moom ku nekk yaa koy xamal sa bopp yaa ngi yàlla. ci làmmiñ nag mooy alhamdulillahi rabbil alamin ak yi mel ni moom. kon tey jii noo ngi sant yàlla bu wér nag ci xéewal yu bari yi mu nu defal, waaye noo ngi koy gën a sant ci xéewal gi nga xam ni moo ci gën ci xéewal yi mu nu defal nun ñi sukk jéblu yaakaar Serigne Touba àdduna ak àllaaxira. gi gën ci xéewal yi nu yàlla defal ci àdduna lépp mooy boole gim nu booleeg Serigne Touba, def gim nu def nuy taalibe Serigne Touba, doyloo ko, wóolu ko, yaakaar ko, gëm ko. loolu mënuñu cee sant yàlla ba egg ci fi nu mën a egg, fi nu war a egg, waaye nan ko ci sant. di ko ñaan itam ci xéwal yi mi nga xam ni ku ko ci ñaanul mu mere la. nu di ko ci ñaan ci xeeti xéwal yépp, jiital ci xéwal yi ñaan yi ñaanal Cheikh Mouhamadunil Muntaqa sunu borom tawféexal ko, may ko fanu gudd ak wér, tawféexal ko ci yan bi ba mu daje cee ngërëmul sëriñ bii nga xam ni muy ngërëmul yonent bi di ngërëmul yàlla. te lenn lu ci nekk nag nu ànd koog moom, bokk koog moom ci lépp. dikk tey jii nag ci jataay boo xam ni ñi ngi koy soog a tàmbali ci at mii. ñi ngi koy soog a tàmbali ci at mi di ko defee fii ci Touba Mbakke ci Saxum Touba, seetu murid yi, muy jàll nu ngeen ko xamee saa su nekk ci YouTube bi. tey nag li tax nu bëgg a dikk ak yéen mooy dañoo bëgg a tàmbali bis ni ki tey ci ajjuma ji fu 9h jotee ci guddi 21h fu mu joteeti kenn ku ne mën ngaa làmb Saxum Touba seetu murid yi, ndax lii nuy bëgg a def fii ba keroog muy màggal insha allahu rabbi bis bu nekk danañ ko def. ni mu tudd nag mooy waajal 18 safar, waajal fukki fan ak juróom-ñett ci safar, waajal màggalu Touba. liñ ci jublu nag lenn rekk la, mooy nun ñépp léeg-léeg dinañ fàtte
léeg-léeg seytaane mën nu waaye sunu borom dimbali nu nag ci fa dakkir fa inna dikra tanfaul muminina ndax nit ki bu dee fàtte nag bu dee ku bëgg lu baax nag bu ñu ko fàttalee dana fàttaliku. bis bii nu jëm nag rëy na rëy goo xam ne màgg na màgg goo xam ni fa yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa tax na daa jar waajal. nu bëgg nag li tàmbalee tey jii bis bu nekk fu 9h jotati mën ngeen a jàpp Saxum Touba l'officiel déglu ko ci YouTube bi ngir nu indil leen lu yees tàq ci nu ñuy waajale màggal gi ak nan lañu war a màggale ndax mbir moo xam ni boo ko defee na nga ko war a defee am nga ci saadatu daare ni am nga ci yokku at ma nga jëm am nga ci lu ne daa mat a waajal te xam nuñ koy defee ak ni ko borom diglee loolu nag moo nu dugal ci yéene ji nu am ngir laayante biir rekk bëgg xamal nit ñi min alif ilaa yaa de A à Z nan lan war a màggale màggalu Tuuba duñ bàyyi benn aspect nag poñ boo jàpp rek fas nañ ko yéene waxtaane ngir màggal gi nan lan ko war a defe ci anam yépp nee la duñ bàyyi genn wet ci ni war a def la ko tàmbalee ca bernde yaag col gaag oto ya ngay dugg di ñëw ak la ngay jàng ci bis baag ya nga war a moytandikook ni nga war a dikkeek ni nga fi war a nekkeek yooyu yëpp insha allahu rabbi bis bu ne dina dikk ak yéen ci seen bind bii ñu tuddee waajal màggalu Tuuba nu fas yéene koo tàmbali tey li tax nu tàmbali ko tey nag loolu moom sunu jagoo la ndax démb lan tàmbalee yëg li ñu doon yëg ci bisub màggal gi ndax démb bu ngeen fàttee ni lu weeru safar waaye mooy le 10 août 1895 démb ca Mbàkke Bari démb lañ doon màggal bis bi sëriñ bi tubaab yi jël si ko démb ca Mbàkke Bari fii ci wetu Daara Jolof démb lañ ko jël si woon ci kanam Cheikh Moustapha ci kanam Cheikh Mouhamadul Fadil ci kanam Thierno Ibrahima Fati démb lañ ko jël si woon jaar ak moom jeewal jaar ak moom Louga jaar ak moom Ndar jaar ak moom Ndakaaru dem ak moom Gabon delloo si ko rek nag delloo si ko rek boo waxam ju siiw ji ca njaareem mu digle lii nga xam ni nee na bisub démb bi ci weeru jant bi muy weer wi nga xam ni bokkut ak weeru safara wi muy août ñu koy limee ci tubaab yi wala weeru nasaraan yi kon 10 août 1895 démb la woon màggalu Mbàkke Bari waaye démb it nag moo dëppoo woon ak bis boobu ci weeru tubaab bis bi ñu téye woon sëriñ bi wala bis bi ñu jàppee ne téye nañ ko nun nag ca lañ tàmbalee yëg li ñuy yëg daan naa ko wax ay nit ni leen man di seetlu naa ni man xam naa loolu man démb la may tàmbalee jàpp waaye gëm naa ni itam murid yu bari boo gisee bu màggal gi jubsee dafay mel ni dañoo ànd ak xadar dafa mel ni fitna ja waroon a am ca bisu 10 août 1895 ca Mbàkke Bari murid yi bu ñu ko fekkee woon nañuy mel ci fitna ak lañu naqar wu ñuy àndal ak fët dañuy àndal daa mel ni dalu leen waaye am na lu ca rogalaat ba tax na bu màggal gi jubsee nit ñi dañuy mel ni dañoo tàggu seen sago ci bëgg lu baax rek ak it léeg-léeg seen xel mépp jëm ci loolu day mel ni bés ba dañ ko fekkee di ko dund loolu man sama yëfi bopp man xam naa ni saa yu Mbàkke Bari jàllee loolu laay dund ba keroog màggal gi jàll ñi ma dendal sax dama leen di ñaan ñu comprendre ma ndax xaal bi may dund démb li ko tàmbalee démb ba màggal gi jàll kon nag màggal gii tey li ñu leen indil ci waajal màggal mooy xam ngeen ni fàttali la xam nga yàlla ngi wax ci alquran naan li kulli ummatin jaalna mansakan hum naasikuuhu fala yunazi'unnaka fil amri wad'u ila rabbika innaka la ala hudan mustaqim sadaqallahu al-azim. À chaque peuple de la communauté musulmane, nous avons donné une occasion de fête pour témoigner
leur gratitude. Appelle-les. Ton Seigneur est le plus guidé sur la voie droite. Sourate 22 verset 67. nee na xeet wu nekk, peuple bu nekk, askan wu nekk defal nañ leen bis boo xamante ni bii ca la ñuy sababloo di fàttaliku yàlla, di fàttaliku yàlla, di ñaan yàlla, di sant yàlla. kon yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wooteel jëme ci sa borom te teg ko ci njub. mu mel ni kon loolu ñi dégg leer na ci ñoom, waaye yàlla yemul foofu, dafa wax ni wa li kulli ummatin ja'alna mansakan li yadhkuru isma allahi ala ma razaqahum min bahimati al an'am fa ilahukum ilahu wahidun falahu aslimu wa bashir al mukhbitin alladhina idha dhukira allahu wajilat qulubuhum والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون صدق الله العظيم. foofu itam sunu borom dellu siwaat na fi di am lu mu nu jàngal. mu wax ni à chaque peuple de la communauté, à chaque peuple de la communauté, nous avons donné une occasion de fête à ses membres pour témoigner leur gratitude afin qu'ils mentionnent le nom de Dieu dans leur holocauste sur ce que Dieu leur a disposé bétail. Allah est une seule et suprême divinité. À elle soumettez-vous. Aslama. Annonce la bonne nouvelle, c'est-à-dire le prophète, annonce la bonne nouvelle aux humbles adorateurs de Dieu, dont les cœurs sont sensibles à l'évocation du nom de Dieu. Ceux qui endurent leur épreuve avec longanimité, à ceux qui accomplissent scrupuleusement la prière et qui dépensent en aumône sur ce que nous avons attribué. lii lépp alxuraan la. kon nag bu nu jàppee màggal gi sëriñ bi digal nu ko, nu gis ci ni sëriñ bi da ciy sant, te sant li ci jiitu ci feet gi mooy bernde. wax naa ko ay yoon ba léegi sax tasaaroo na. dama leen sëriñ bi mbiram 18 safar ji du hasard, ndax bernde dañuy li tàmbalee ci ginaar ba ci giléem, nii la ko sëriñ bi waxe. nga xool ni boo xoolee ginaar ñaari tànk rek la am, neel ñaar. chèvre muy bëy ñeenti tànk la am, muy juróom-benn. mouton muy xar ñeenti tànk la am, muy fukk. vache muy nag ñeenti tànk la am, muy fukk ak ñeent. chameau giléem ñeenti tànk la am, muy fukk ak juróom-ñett. muy loo xam ni lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la. ndax boo xoolee ni fukki fan ak juróom-ñett mooy weeru safar, fukki fan ak juróom-ñett mooy weeru safar, ngi jégg lu baax. boo xoolee ni fukki fan ak juróom-ñett mooy weeru safar, mooy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar mooy màggal gi. nga xool yii nga xam ne sëriñ bi nee na li ko tàmbalee ci ginaar ba ci giléem, boo xoolee seeni tànk wàññi ko fukk ak juróom-ñett la lay jox. loolu nag du hasard, waaye mën na noo jàll. dëkk bi ñu koy defee itam sëriñ bi ñaan fi loo xam ni ñépp dégg nañ ko ci wooteb Cheikh Mouhamadul Fadil ba ginnaaw magam ju baax ja nga xam ne moo ko wéyaloon ba sëñ bi toog. sëriñ bi wax ni wa xajjatan liman bi doxfin irtada wa xujjatan ala muxaalifin gada. fet
de ma demeure, la cité bénite de Touba, un lieu qui accorde le bénéfice charismatique du pèlerinage à celui qui a le vœu de l'accomplir, mais est indigent et incapable d'aller à la Mecque. Fait qu'elle soit au jour ultime du jugement l'unique preuve de l'islam à l'endroit de celui qui contrevient ou viole ou refuse les prescriptions divines ou les prohibitions de Dieu dans l'islam. loolu yépp sëriñ bi ko bind ci Matlabul Fawzayni. kon mbokk yi lii ak ubbi rekk la ngir waajal màggal nun ci Saxum Touba, waaye nu fàttali rekk ni ko sëriñ bi waxe ci baatu boppam muy waxi sëriñ bi jëm ci màggal. sëriñ bi nee na tëbaskiwaat bu ko kenn waxati, na ko mag ji daan wax mu ne bu ko kenn waxati tëbaskiwaat, nañu koy wax màggal. kon baatu màggal sëriñ bee ko indil boppam. sëriñ bi teg ci ni nañu ko ci santle yàlla ci jàng ak bernde, ci bernde ak jàng, ci jàng ak bernde. ndax saa su egsee muy bisub màggal saa su egsee la ko sunu borom joxoon da koy fulaat. maanaam daaw bu fekkee ni sunu borom da ko joxoon milliard ci ay xéewal, ren ji insha allah rabbi ñaari milliard la koy doxaat, du ko jox milliard da koy fulaat. at mu nekk lam ko joxoon da koy multiplier su màggal gi ñëwaatee. sëriñ bi nee na àjjana amul bis, àjjana amul samedi dimanche altine talaata alarba yooyu amu fa, waaye saa su bisub màggal gi ëgsee bu ñu demee àjjana ba bisub màggal gi ëgsi dana ràññi ko ba ñu xàmmee ko. maanaam 18 safar foofa amul bis, waaye saa yu waxtu woo màggal gi waxtu wi màggal gi jotoon ci àdduna saa yu ëgsee ci yowmal xiyaam dana ràññee ko ba nit ñi xàmmee ni waxtu wii moo doon waxtu 18 safar ci àdduna. sëriñ bi nee na ñaar ñu dend kii fonk ko lool, ka ca des fonk ko, dana feeñ ci ki ko fonk, dana feeñ ci ki fonk màggal gi ba ñépp xam ko. maanaam xam ni kii fonk gum ko fonkoon moo tax mu am lii, kee ñàkk gum ko ñàkkoon a fonk moo tax kee am lee te moom amul lee. kon mbokk yi lii leen doon indil tey ngir ubbee ko waajal màggal. xanaa li munta ñàkk rek mooy ma fàttaliwaat ko, waaye topp leen ko, du ma bàyyi benn aspect. bi ci jiitu nag moom laay jëkk a wax tey, dinaa ko développer nag suba ak gannaaw suba, waaye bi ci jiitu mooy ñiy jëfandikoo l'image du seex, mooy nataalu sëriñ bi ak jumaa ji. moo xam dañ koy jëfandikoo pour publicité, moo xam dañ koy jëfandikoo ci site internet yi, moo xam TikTok bi, moo xam fu mën a doon. waaye rik mbokk yi nañ rus sëriñ Tuubaa te wormaal ko. foto sëriñ bii du saa su nekk lañ ko war a génne, du fu nekk lañ koy génnee. même ñi koy monté bërki dem rek gis naa ko monté def Café Touba, def kaasu Café Touba, def foto sëriñ ba ci def ko TikTok. sëñ bi foto bi ëpp na loolu mbokk yi. dinaa waxtaan ci nun taalibe yi ni ñu war a utiliser image bi ci waajal màggal laa koy waxtaan nag, waaye lu ñu war a def la saa su nekk bu dégg ba cëg nan waggar foto sëriñ bii nañ ko waggar, nataalam yii nañ ko waggar, nañ koy teg fi mu war a teg, nañ koy monter ci lu ko jar, nañ koy def ci journal boo xam ne lañ cey gis du naqari yàlla. nañ koy foofu bokk na ci t-shirt yii ñuy defar
di ci def image bu sëriñ bi ci màggal gi ak yeneen yi mel ni moom ay objet yoo xam dañ koy jël def ko ca ba ci oto yi fi ñu koy taf da nga gis chauffeur bu yor ab oto direction bi ci digg direction bi mu taf fi sëriñ bi wala kenn ci njabootu sëriñ bi. loolu li tax ñu di ko tere mooy dañoo war a xam ni direction bi bu dee direction assistée soo koy tourné muy juutu da ngay juutalaale photo bi te loolu duy teggin soo ko defee ci ginnaaw soo duggee ci ay eaux usées muy ndox yu bon yu salte oto bi dugg ci biir ak nawet bii yaa ngi dugal nataalu sëriñ bi ci ndox yu salte ak yeneen yoo xam ni bëgguma mu gudd ndax yóbbalub màggal laa koy tudde waajal màggal nu ànd waajal màggal ak yóbbalub màggal ci Saxu Touba kon tey fii laay yem ak yéen waaye di leen xam ne nag am na loo xam ni mi ngi am ci sax bi ñaari émission jàll na ci Serigne Cheikh Thioro Bousso moo ko jëkkee Serigne Khalil Mbacke Serigne Moustapha Absa tege ci ñetteel baa ngi ñëw moom it bunt la bu ñu ubbi ci sàq mi ngir xamle ñaan diggante Serigne Touba ak ñaan Serigne Touba ak ñaan yàlla Serigne Touba ak ñaan jaare ko ci Serigne Touba ak jaamu yàlla jaare ko ci ñaan noonu la tudd Serigne Touba ak jaamu yàlla jaare ko ci ñaan yàlla émission bi noonu lay tudd lépp mu Serigne Touba daan ñaane ak li mu ñaan te kenn ñaanu ko ak ni mu ñaane te kenn ñaanewul ni ak li ko yàlla may te may ko kenn loolu fii ba déwén sàq bi ubbi na ko exclusif képp ku koy topp da nga ko gis tey jii rek tegaat nañ ko kon ñi ngi sant bokk yooyu yëpp ak Serigne Dame Mbaye mii def jàngat yi loolu daal lañ leen bëggoon a indil tey di leen sant di leen gërëm yàlla nañ ci dajeek ngërëmul sëriñ bi yéene jin ci am bëgg cee jariñ ñun ñii di wax ak yéen te yéene leen ko itam yàlla na ngeen ci dajeek moom muy yokk ci gën a bëgg sëriñ bi gën koo topp gën koo wóolu gën koo doyloo gën a jaar ci am njàngaleem te mooy alquran ak sunna siraatal mustaqim nekk ñoo xam ne lélit la ñu doon nox ba loolu la sëriñ bi di ci xool sëriñ bi soxlawul mbuucaa mbuuc soxlawul kuy taxawalu soxlawul ku jëmul fenn sëñ bi kuy tuddoo sëñ bi rek da nga war a bokk ci lélit nox ba ci nga war a bokk boo ci bokkul xamal ni li ngay jiiñ sa bopp sa diggante sëriñ bi amul ndax sëriñ bi amul am yamar amul ab saay-saay amul ab naafiq sëriñ bi li mu am mooy ku ñëpp naan ay way kii ku koy jur ay ku ko mën na jur ay kuy nàngam ay nàngam kooku la sëriñ bi soxla te ñooñu la sëriñ bi war a am te sëriñ bi am na ci kon ku bëgg sëriñ bi jéemal aw ci yoon woowu noo ngi balax ñëpp di bala wax ñëpp ba suba ak jàmm incha allah lii nag saa yu ñu ko defee ci guddi gi 9h bu ñu ko tegee incha allahu rabbi danañ ko rediffuser ci bëccëg gi maanaam tey ci àjjuma ji lay jàll waaye suba lu weesu 11h jëm midi danañ ko rediffuser tegaat ko ngir ñu mu rëccoon ñu mën koo xoolaat wasalaamu ala man ittaba al huda ba suba ak jàmm yàlla nañ ko yàlla fekkeloo